sénégalais ñu yeewu tuuti quoi. Madiambal Diagne ku xool livre am bi cat ba cat da ngay yaakaar ne kii histoire Sonko Adji Sarr ba mu koy bind histoire bi feneen la xewee quoi mais du ci Sénégal te moom lii baaxoo na ko quoi wax lu dul dëgg dafa am ñoo xam ne ay mercenaires film lañ quoi maanaam dañoo yor seeni film nekk ay journaliste am audience am dayo bi ñu am état bi recruter leen di leen xeexee genre Madiambal Diagne ci lañ bokk te chaque instant bu ñu demee ba gis ni bon beneen côté bi ñu ngi teg ay stratégie commencé jekku tappale yi fi nekk ak état bi ak seeni njuuj njaaj dañuy créer ay faits divers créer ay buzz créer ay affaires yoo xam ne dina def benn ampleur bi pour nit ñi concentré wu ci bu leen concentré wu ci wax ji te gis nga man mbir mi ni ma koy jàngatee mooy kuy sàcc la ak kii layal sàcc bi ak sàcc bu sàccee ba noppi ki mu koy dénk gis nga ñett ñi amul kenn ku ci sat kii sàcc ki koy layal ki muy dénk gis nga lii nag war na tax taalibe yi benn instant ñi yeewu quoi yenn taalibe yi gis nga sëriñ bu dugal sa loxo ci mbirum politique ba ay politiciens ak seeni xaj ak seeni élément ñemee wax yenn yi ci yow laa buñ demee ba toll foofu taalibe yi nañ ubbi seen xolu muñ ut seeni paan ak seeni barigo muñ te xam ne luñ dégg ci seen sëriñ see ko yóbbe seen bopp sëñ Bass mi man awma benn problème ak moom bon waaye nag jàppoon naa ni bu setaloon deram maadu ci mbirum politiciens yi bañ a sori ci seeni mbir rawatina président ak ñi ànd ak moom yenn yi kenn du ko ci tudd mais dafa am fu mu téye gaa yi am fu ñu ko téye moo tax ñu ñemee di ko wax yenn yi léegi nag keneen ku def say analyse wala nga jóg dal ci kawam taalibe yi bëgg laa saaga bëgg a dal sa kaw moom lañu war a waxal ba noppi am na sëriñ si nekk ci yoonu murit nekk ci yoon bi ñoo xam ne kenn du leen tudd di tudd yi ñàkk fayda yi ndax lan ñooñu nekkuñu ci moom nag mi ci nangoo takk rip moo tax lu ne dina ko dégg gars yi focus leen ci parrainage yi te déglu conseil yi waa Pastef joxe rawatina Amadou Ba mu ngi ciy def ay leeral yi am solo ngeen bàyyi xel ne gars yi ci jeu lañ nekk pour lëndëmal seeni xel pour tuur leen lën la ba li ñu war a concentré wu dëgg-dëgg duñ ci concentré wu dinañ créé waat yeneen ak yeneen a ngi ñëw bu leen dara bett bu ñu waxoon Macky Sall bett nañ ko muy violé sax bu mu leen bett loolu yëpp pour lëndëmal seen xel la bu ñu leen waxoon bett nañ Macky Sall laa la wax ak xale bu jigéen photo yaa ngi nii vidéo yaa ngi nii bu leen ci concentré wu loolu bu mu leen yëngal te xam ne du mujj fenn la dul mujj gars yi dañoo perte terrain ba noppi perte nañ terrain bi amatuñ fi dara yoruñu candidat boo xam ne war na mën a gagné réew mi wala jël réew mi léegi nag ci yii rek lañ mën a langaamu créer ay mbir jaxase taalibe yi quoi jaxase taalibe yi seen biir jaxase population bi xam nga ba nit ñi ci ñu war a concentré wu dëgg duñ ci concentré wu yooyu lañ bëgg gis ngeen fan yi ex jabaru Cheikh Yérim bi ba mu demee sëy ak keneen gis ngeen Cheikh Yérim fi mu jaar jël ay booyam ñu koy defal ay live di takkal ndaw si problème yoo xam ne yow ñun amaluñ benn njëriñ amaluñ bopp amaluñ génn comme coowal Adji Sarr bi mu fi meloon pendant de 3 ans wala 4 ans wala 2 ans yoo xam ne Sénégal amuñu beneen débat lu dul Sonko Adji Sarr gis nga yooyu ñu fi créé woon yu mel noonu lañ bëgg a créé waat ba nit ñi duñ concentré wu ci élection yi duñ concentré wu ci parrainage yi ci jeu boobu lañ nekk gars yi dama bëgg ngeen yeewu tuuti te xam ne ñii dañoo jeexal takk nguuru tappale la ci tappale la taxaw te ci tappale lay daanu it nañ bàyyi xel loolu te bañ a concentré wu ci seen affaire yi